bismillah barkab borom tuuba sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba mu nekkee ca géej ga daanañ ko jox weer wu nekk fukki dërëm ngir mu doon ab dundam waaye da ko daan sànni ba ñu ko xamee jàpp ne da koo xeeb di ko dajale ba mu am at ñu jox ko muy téeméer ak ñaar fukk ne ko lañu la daan jox daa mënuta faj soxla lii nag mën naa faj soxla sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu fa mu gise ga wëndeel ko sànni ko cib jë mu mer lool boole sëriñ bi ñu woo ko fa ñuy wax njole ginnaaw ba lañu ko bàyyiwaat mu ñëw fi mu nekkoon wér na sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee nañu daawul jox kafe kenn te boolewu kook lu ñuy lekk sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu bu mosaana jëfandikoo dara ba mu màggat lu mel ne baraada da koy defarlu ba mu gën a baax mu denc ko wala mu joxe ko wér na sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu wax na ci ak mujjug feeñam sëriñ seex fàttak ko radiallahu taala anhu waxal aafiyatu bu julli jotee mu jiite mbooloo mi wér na lool sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ci ak mujjug feeñam wax na sëriñ seex fàttak ko radiallahu taala anhu defloo tunu la lu weesu buñ la bëggee gis la wér na lool sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu noor ba njëkk ba mu làqoo wax na bis nañu yéene wax ne ñépp nañu dugg ci seeni néeg te ub leen ba ñu ko defee fanaane ko ca suba ga la wax ne lanu leen doon seeluloo dikk na ba dem mën ngeen a dellu ca liggéey ba wér na seelu moo di wattandiku luy wàcc ci kaw ci lu mel ne am néeg wallahu aalam sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ci noor boobu mas naa wax ne képp ku gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak na nga wër jumaa ji ñetti yoon ponk bu waay toll na ko raay ci ab loxoom raay ci aw yaramam wér na lii nag waruta tax kenn di ko raay fii nu nekk ndax moo xamoon la tax ba loolu jàlle itam waxaatu ko wallahu aalam sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ci noor boobu digle na ñu wër kër gu mag gi ñetti yoon wax ne maa ngi yëg seeni tànk wér na yu mel nii ci ak mujjam ci zaahir daana am wallahu aalam sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa wax dama am gan goo xam ne dama bëgg ku ci nekk loo ma ci mën a jàppalee nga def ko mahmoud fall jàngal noonee nga baaxoo muy jàng ba mujj maam cerno radiallahu taala anhu te moo di gan gi soppiku di jooy sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu fob loxoom teg ko ne ko cerno lii lu mu ne ko dama yéemu lool sëriñ bi ne ko daa mel ne neexug baatub kii nettali ak déggu arabu ki muy nettali ay waxam moo la tax a def nii nga def waaye dikkal ma wax la loo xam ne moo ko gën a yéeme lii nga dégg ba tax nga def nii nga def fa ma ko doon waxe ku ñu fa yóbbu woon ku dul sawaaj yi waxi nu mu fa jugee lay wax waaye du wax leneen maam Cerno door a dellu si ca melo wa mu yaroon di wax ak sëriñ bi siiw na lii dañuy xamal ne xasiida gi mu doon jàng ca géej gi la ko bindee ba tey ci biir nettali bi danañu yëkkatiku maam Cerno radiallahu taala anhu ci sëriñ bi wallahu aalam sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ba mu rëddalee sëriñ xamsatu jaxate radiallahu taala anhu barab bi mu nekkoon ci tuuba dana ko looli moo di barab bi lépp dana la fi fekk waaye bu ko génn wér na nettali bi am na ci barab bu mu gën a guddee wallahu aalam